bada'tu bi bismillahi walhamdu awwala jalay iqtibasi waylu jommal ñu karbala la kàngam ya daa bàkkoo ko mbóoree ka tëb di dal jalay xëy di laccantoo ka fal xutbu xawsula fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilu ci lay doori nuy yóg yenta leeral fi gaayi teew fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilu ci lay doori nuy yóg yenta leeral fi gaayi teew ki lay kan sëriñ Daam Jaane tànneef la fii ci biir di waykat wolof yaaram te tëggin ya dàq meew mu man way te neexaa fii bu xóor yépp mu jekku leen fu muy jooru xol yi naat ñi daam way ya toj na géew bu nee cas rajas bay way nga naa njàmme moo ñëwaat bu songee ba siit sëñ mbay nga koy fooge moo ko siiw ni daa jug ca njël soobu xuru naxwu diir fa jam balaa xak rabu mantix sa yi way ya moo ko leew ni tànnee fi way yeey joxe lii gaaya moo ko jeex beñet sadd lay xewloo fari ñam ba moo ko xiiw wolof naxwu ay tëggin ku koy roy ci wii fi gaay ku koy ŋàññ fum dooree weñu gag wa dal ko biiw wayi nam ku koy ubbee di tim maas ga jiitu leen ku koy sóoru def jànjang ba moo sàmma dëkke ngeew ba waykat ya nee bër xet ba daw diiru ñeenti weer la daam soobu roof siiseem ba raw ñépp dal ni fiiw lu tax déet te ak déggam wolof saf gu Baabakar ni jombul mu def njiit lul na jommal fi waaju teew bu way doon garab meññet ma Daam Jaane moo ko buur ni moo xàmme ab reenam ca dàttam ba lañ ko yeew li lee tax ba waa wis di jombul ñu jëm ca kaw fu sëñ jàkk njaay ak daam di jóoroo ko jar na giiw li lee tax ba waa vision di jombul ñu jëm ca kaw fu sëñ jàkk njaay ak daam di jóoroo ko jar di géew dundal làkk wee ñor leen wolof fas la ñoo ko war laxab takk teg ràmbal te njaabal ko jëm ca seew ni wey leen na ngeen wey xam ni seen sas wi dootu booy kuruc rij ji tex aw yiw ñoral góobi leewi leew fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilu dogal ngant def muut ngir sa xam-xam bi moo ko néew fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilu dogal ngant def muut ngir sa xam-xam bi moo ko néew